téléphone bi iPhone 8s la SE comme ni ñu koy waxee sax 8 SE la sa téléphone bi dañ ko war a unlock gis nga téléphone soo ko waree unlock soo ci dugalee sim score nii lay def quoi soo ci dugalee puce xam nga instant bi mi ngi dox normal right su ma ci dugalee puce nii lay def lii lay indi quoi loolu mooy wane dañ ko war a unlock parce que liñ ko unlockul moo tax mu mel nii gis nga léegi li may def mooy damay génne sim score bi su ma ko génnee léegi dana normal ma tijji code bi moom suñ ko xam ne du ngeen amal njëriñ te génne naa code bi dem connecté wifi bi connecté woon naa wifi bi ba pare sax wifi bi ba pare dem ci software bi xool ba xam ndax dafa update wala su update rek mën naa ko def bu gaaw ok bi moom update soo foog ma mise à jour software bi damay dugg ci download installé tapé code bi daal koy mise à jour léegi nag lii moom day jël temps dama koy teg daal di nekk si leneen ba pare quoi parce que pour ngeen mise à jour téléphone day jël temps quoi so téléphone bi dafa leer loo tax sama lampe bi su ma ko teyee day xaw a black quoi day xaw a black parce que dafa nekk automatique mais téléphone bi mi ngi chargé so léegi dama koy bàyyi maa ngi naan sax mi ngi kii quoi mi ngi mise à jour te li nga gis ni mu leeree léegi ma dama koy bàyyi mise à jour après ma nekk si leneen quoi maa ngi ñëwaat xam nga tegee ko nii def leneen parce que tey li mu am ci liggéey bëri na. amaan naa beneen téléphone boo xam ne si dama ko war a unlock waaw même bii nii dama ko war a unlock kooku ñaari téléphone la indi benn bi iPhone ñaari yëpp a bokk sax anyway même bii iPhone 8 SE la léegi mais bii moom dafa mel ne dafa unlock ba pare nag leeruma quoi parce que soo ci defee sim scar dina ko leer bii moom unlock na ba pare xam naa xaaral ma xool xaaral ma xool ndax code bi moom mi ngi dox ci unlock na ba pare mais bii dafa mel ni dafa am blacklist te dafa unlock mais dafa mel ni dafa am blacklist parce que bii moom dafa unlock anyway gis nga téléphone su unlockee boo si defee sim scar la day leer ci sensé quoi bii moom dafa unlock mais nag dama foog ne dañ ko blacklist léegi xam nga ne mooy def damay dem xool ndax dafa am blacklist wala dañuy dem ci suñ computer bi ci suñ ordinateur bi quoi xool ndax téléphone bi dafa am blacklist wala déet foofu lañ jëmee saa bi yëpp daal di tapé ni ñu ko tegee sax comme que téléphone bi ban service la sax inspecteur bi may dem ting.com ting fii ma nga fay cegee ma nga cegee yu bëri même fii nii gaaw na quoi parfois fii laay dem rek teg ko mu gaaw dem ci check your phone daal di tapé IMEI bi ok léegi pour nga tapé IMEI téléphone bi dañuy jéem a tapé IMEI number bi so pour ñu tapé IMEI number bi ni ñuy def mooy dañ koy unlock ba pare quoi saa bi téléphone bi unlock na dañuy dem ci appel bi daal di tapé étoile dièse 06 dièse daal di tapé IMEI number bi quoi moo nekk nii daal koy tapé fii quoi moo nekk 354 6 096 233 070 waaw man lan laa def nii man xam nga tapé waat lii dafa mel dafa nag quoi xam nga yëg na 354 09 23 070 léegi dañuy check mën nga xoo checkee fu bëri quoi ci website yu bëri li ma def normal dafa mel na de 354 895489 ok léegi lépp correct na dañuy xool quoi moom dañ nee na dafa is compatible lii moom su ko defee rek xamal ne mën nga ko nekkul blacklist quoi léegi dama koy copier daay dem si T-Mobile parce que leeru ma ndax téléphone bi T-Mobile la wala déet
te xam nga T-Mobile moom mënoo koo jegee fii quoi foog nga dem ci seen website bi doo ko faa jegee foog nga dem ci seen website bi quoi doo ko faa jegee parce que ñoom moom doo ko mën a jegee ci beneen website foog nga dem ci seen site internet bi rek quoi daal di dugg ci bring your own phone daal di wàcc ba dugg check compatibility with your phone's IMEI comme que copier woon naa ko fee dama koy paste fii léegi daal di def check phone su fekkee téléphone bi baax na ok bii moom mën nañ ko am bii moom dafa unlock ba pare Verizon la woon so bii dana dox carrément quoi téléphone bi dafa amul service nag moo tax doxul mais dana dox carrément bii moom jërul ñu ci jaaxle quoi dana dox léegi li may def mooy damay génn daal si delloo sim card bi moom dana dox carrément jërul ma ci jaaxle quoi léegi man damay delloo sim card bi si newoon rek parce que baax na quoi xam nga moom téléphone bi dafa fayal bill bi moo tax te baax na bii moom du ma ko ci laaj xaalis quoi parce que defuma liggéey lépp pare na lépp a ngi doxee saa bi benn palaak moo xam moom tey moom samay moroom la ñuy ñëw ci shop bi ñaar yëpp pare na bee maa ngi ko ëppee pareegul lépp